saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye Cheikh Darou Assane Cheikh Assane ku wël su dee way naay ko dul may yaatu ay may di Sëñ Assane Ndiaye borom Darou Ndiaye Cheikh Darou Assane Darou Ndiaye Assane ko ka di jàmbaar ju doon mu jàmbaar jëfam rafet ka war naw na Assane Ndiaye doon mu jàmbaar jëfam rafet ka Assane ko ka di jàmbaar ju doon mu jàmbaar jëfam rafet ka war naw na Assane Ndiaye bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër sëñ Darou Assane góor ak jigéen mag ak ndaw tàmbalee ko ci sëti sëñ Darou Assane ji fi teew ak sëtaat yi te buñ leen sëtaat yi mooy seeni doom yi fi teew ànd ak ñoom liggéey bi doon leen taxawul liggéey bi waaye taalibe yi bokk yi am ji jàmm yi wëllëre yi dëkkandoo yi sëñ Abdul Xaadir moom sëñ Darou Assane mi ngi leen di nuyu jaarale nuyoo bi nag ci jëwriñam jigéen xam yéen ñëpp muy sëñ Moustapha Fati waaye wàcc si nag ci ki leen fi teewal te yàlla dogal bi ndigal lay wàcc si jóge ci sëñ Moustapha Mouhamad moom sëñ Mbàkke Soxna Lo yàlla na fi yàgg te wér àggalem liggéeyam ci diine jeeg yoon wi bokk gi réew mi adduna bi nu ànd ko ak moom sëñ Moustapha Jobbe mii nag di jëwriñam ci kër sëñ Darou Assane ba tax na bi mu amee yitte jii ngir ñu góobal ko toolam bii mu yónni woon rakkam jii di toog ci sun kanam di sëñ Fallu Mbàkke moom sëñ Mbàkke Soxna Lo di rakkam waaye di taalibeem boo xam ni fu mu waroon a dem te ak jotam mayu ko moom la fay yabal ci wàll yii sëñ Fallu mii la yónni woon ci sëñ Moussa Jobbe moo ko jottali woon ndigal lii xamal ko ni sëñ bi nee na daa soxla ngeen góobal ko yéen waa kër sëñ Darou Assane toolam yooyee ca Daaru Minam Taïf ñun ñëpp xam nañ ko jaaroon nañ fi ci gor bi ndi kër li dikkee ni kër sëñ Darou di doxe sëñ Moustapha Jobbe téléphoné ma man mii ni ma waxal sëñ Abdou Khadir ni ko damaa am ndigal lu jógee ci sëñ Moustapha Mouhamad te mooy nee na daa soxla ñu góobal ko toolam yële ca Daaru Minam Taïf gannaaw mooy sëñ Darou Assane te dañ koo jébbal suñ lépp kon ndigal laa ngoog lu mu ci santaane nu def ko ma jaar ko ci jëwriñ ji di sëñ Moustapha Fati ba mu ca waxtaanee ak sëñ Abdou mu joxaat ma ndigal ni ma kon jottali ko kilifa yëpp waaye jottali ko it mbooleem kuréel yi nga xam ni ñooy taawu liggéeyu kër gi ma defe ko noonee mboolem ëtti sëñ Darou Assane yi kenn ku nekk fay jëwriñ ma woo la téléphone jottali la ndigal li nga xam ni moom la sëñ Abdou Khadir joxe woo it mboolem kuréel yooyu ma wax di diaspora bi Minanul Baqil Qadim daairatu Ahibbaay Cheikh Hassan ak ndawi kilifa yi ñu bokk toog waxtaane liggéey bi di ko nos di ko waxtaane ba yàlla dogal ñu waaj
dikk ajjuma le 24 octobre 2025 keroog bi ñu dikkee ci bis bu njëkk bi sëriñ bi taalibe yi dañoo daal di yittewoo taxawal dal yi muy xayma yi ajjuma ja loolu lañ def bañ xëyee ca samedi ja ak dimanche ñaari fan yooyu ci lañ góob tool bi mu set wecc te sëñ bi maa ngi lay xamal ni mbooloom sëñ Darou Assane ñett ca na lii fi mu dikkee tax day jamono joo xam ni mboolem kuy yëngu ciy tool yaa da ngi la séq mooy dugub ji ak gerte gi ñenn ñi boole ci ñebbe ji kon faw fu fi waay di jóge doo fa mën a ñàkk a bàyyi ñu fa toog nekk ca loolee jamono ji it di jamonoy tàngoor di jamonoy sibburu loolu lépp moo ci feeñ ba tax na kon boo xamee mbooloom sëñ Darou Assane da nga xam ne lii du mbooloom sëñ Darou Assane waaye nag pas bi ak pëstéef bi loolu mooy leen may ñu liggéey tool bii ci ñaari fan waaye yaakaar naa tool bii ku fi dëkk wér ko ñun la ñaari fan lañ ko góob nga dikk tiim jaag bii ñu ni la gub mu ne ni sa ko jàpp ci loxoom dagg ko dana la jaaxal lool nañ dal rek nañ dal kon sëriñ bi tey jii bi ñu xëyee mboolem nag luy dajale dugub ji jëlee ko fam ne ca tool ya riime ko nii ñu ko riimee moom biñ xëyee léegi lañ ko def wër nañ tool yi gisatuñ wenn gub seen jëwriñ ji li fa nekkal di seeni jëwriñ di sëñ Moustapha Dieng général mi jiite tool yi ak sëriñ Ibra Lo mi nekkal ci dëkk bi sàkku nañ ni leen ngeen xoolal nu tool yi gannaaw bi ñu ko xoolee ba xam da ngeen fi gis lu fi des lu ngeen soxla nu yéwénal ko wala déet sëñ Moustapha Dieng léegi la ñëw bi mu dikkee nee na da doon dox ak tànkam yabaloon na beneen équipe waaye daal gisul dara lu mu mën a wax ni des na ci tool yi ngar li it ci sa kanam la biñ nee ngar li noppi na dama ko ne yow lañ booleel demal xool ba xam neex na la wala neexu la bim naan mel na niñ ko bëggee yaa ngi koy dégg kon nag sëñ Fallou mbir mi noonu rek la demee kon nag ñi ngi xamal sëriñ bi sëñ Moussa Diobbe mi ngi xamal sëriñ bi ni ndigal lim ko joxoon jébbal na ko magam sëñ Abdou Khadir sëñ Darou Assane woo na ci mbooleem njabootu sëñ Darou Assane ba liggéey bi kon jàpp na ni ngeen ko bëggee woon amee nañ ko ni kon nag nee na kon taalibe yi wàcc nañ ab taalibe buñ ko joxee ndigal mu defe ko defin wu sell wu rafet ànd ak positif wàcc na kon nag sëñ bi nee na mu ngoog waaye nag di la xamal ni mi ngi ko ànd ak bokk yeeg kóllëre yi ak am njaañ muy yëpp ñu baree bari ci seex si ñëw nañ barkeelu si ci liggéey bi waaye sëñ Xaadim Gay mii nag moom da koo ànd ak nun rek bi ñëwee la ñëw ànd ak nun lépp nag rek du lenn lum nu bàyyee da koo ànd ak nun rek ba mi ngi nii toog ci bi ñuy yeewee kon ñu ngi la koy seedeel kon nag ñu jottali rek cant sëñ Abdul Xaadir ci mbooloo mi jox la kàddu gi li la sëriñ bi wax nga jëmee ko ci mbooloo mi sëñ Moustapha nu bokk déglu ak li ñuy séentu ci ay ñaan ak mbir mu jub ak paju aajo ak delloog jàmm nag niñ dikke woon kon bokk yi sëñ Abdou Khadir téléphoné na biig bi mu yëgee ni ngóob mi àgg na ak niñ ko xebaare woon ngóob mi mu defoon ne dañ fay am fukki fan wala dañ fay am lu toll ne dañ fay amoon ci ruuj bi démb ci ngoon mu téléphoné ma ni ko am ngóob moom desatu fi sant na mbooleem lam nu dël mbooleem lam nu ñaanal duñ ko jéem a nettali mënuñu ko dañuy wax ne yàlla na ko yàlla nangu te defal na ko rek kon ba tey rek ci noonu ñu ko waxe woon ci sëñ Xaadim Gay
sëñ Birane Diop di suñ mbokki njóobeen yi ci ngay macha allah ñëw itam ñëw nañ àndoon na nun liggéey bi ba ñoom itam ñu ngi toog ay Baayul Xadim moom itam macha allah Serigne Diop ak sëñ Ndiaye Guèye ak bokk yu bëree bëri ñëw nañ barkeelu ci liggéey bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp mbir mu jug ak pajuk aajo kon sëriñ bi ñu di la wax yit ni jaag bi ngar li bu fekkee jaawale wuñ guddaay bi 60 yi daal nañ ko jàpp sëñ Moustapha mi ñu ko doon liggéeyloo nee na 60 yu mat la 60 mètres guddi 1 mètre 70 yaatoo 7 mètres loolu daal sëriñ bi mooy liggéey bi kon nag bokk yi noonu ma ko waxee rek cant sëñ Abdou Khadir moom loolu rek lañ ci wax lim nu ñaanal lépp daal déel na ko yàlla na ko yàlla def waaye dara desu ci njariñul adduna ak aaxira lu jullit di mébét wala ab taalibe di ko mébét te tudd ko ci làmmiñam kon nag moom itam yàlla na ko yàlla yàggal ci suñ kanam ñu yàgg ci gannaawam yàgg ci suñ gannaaw kilifa yii di sëñ Moustapha Jobbe mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ bi ak sëñ Moustapha Fati mi nga xam ne mooy jëwriñu ko sëñ Darou Assane gépp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp mbooleem ñu ànd ak noonu liggéey bi daal bàyyiwuñ kenn dañuy bañ a guddee rek waaye ku ànd ci liggéey bi ak noo ci jàppe rek ñu ngi lay sant nii la gërëm kuréel yooyu ma doon waxit ak commission bi nga xam ni ñoo doon taxawu liggéey bi di ay commission yoo xam ne ñenn ñu ne dafa am lu ñu leen féetale woon ca Touba kenn ku ne biñ dikkee taxawaay bañ ko doon séentoo taxawu na ko moo tax liggéey bi demee nii kon sëñ bi mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp la ma waxoon rek la sëriñ bi waxoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo nekk ci waa kër sëñ Darou Assane la ma waxoon mooy lan kullun sujaa'u sëñ Tuubaa nee na saxaaba yi rasul amul yeefus ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ waaye waa kër sëñ Darou Assane ñii góor ak jigéen mag ak ndaw amul yeefus ñëpp ay jàmbaar lañ sëñ bi kon kàddu ngaa ngoog bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ Ibra Jëmbu kaddu yi nga yëkkati muy kaddu yi kër sëñ Darou Assane Ndiaye gépp ak mbooleem ku bëgg lu baax sëriñ bi mi ngi yëkkati ay kàddoom jaarale ko ci yow mi nga xam ne dañoo tënk kaddu yi sëñ kër sëriñ bi yëpp sëñ Darou Assane yëpp nga yore kaddu gi dan son porte-parole nee na sëriñ bi day xolam sedd na lool waaye bi mu déggee ne liggéey bi àgg na itam bett na ko lool ndax xam na ne ab liggéey fi nekk bu yaatu kon loola nee na taxawaayu sëñ Darou Assane ba rek moo fi mus a jóg ngeen dolliwaat ca lu bari nee na kaddu yi mi ngi koy yëkkati mu jaar ci yow mi nga xam ne yaa yor kaddu kër gi jëm ci sëñ Moustapha Jobbe mii nga xam ne moom la sëñ bi waxoon ne mu wax ko liggéey bi waaye ba mu ko waxee it xamoon na ne waa kër sëñ Darou Assane gépp a koy ànd kon nee na nga wax sëñ Moustapha Jobbe mu santal ko sëñ Abdou Khadir bu baax ak jawriñam sëñ Moustapha Fati ak mbooleem buntu kër yi sëñ Darou Assane yëpp ak góor ñi ak jigéen ñi ak taalibe yi ak mag ñi ak ndaw yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi ni nga ko limee woon nee na sëriñ bi xolam sedd na bu baax yaakaaram dolli ko waat na ci yéen ndax nee na taxawaay bii rek ngeen mas a am ci kappaaruk Seyxul Xadim am ko ci kappaaruk sëñ Modou Moustapha am ko ci keppaaruk sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma am ko ci way juróom wa sëñ Mbacké Soxna Lo bi fi sëñ Moustapha ñëwee itam la fi nekkoon ci Pastef ak taxawaay bu rafet ak ànd ak nekk benn ngeen feddli ko dolliwaat ko mi ngi ñaan ci darajey Seyxul Xadim sun borom kattanal leen te dooleel leen te faj seeni aajo addina ak alaxira ak ku ci àndoon ak ku liggéey bi neex ak ku fi ñëw ak koo xam ne fam nekk defoon na ci alalam wala mu joxe ci waruwaayam mi ngi koy sant di ko gërëm xolam sedd na guy sëñ Fallou mi nga xam ne moo doxoon ci diggante bi itam àgg gi bett na ko lool waaye xamoon nañ ne bu ñu fi ñëwee dana set dana sell dana mel ni ko sëriñ bi bëggee woon sëriñ bi nee na nag kon mi ngi leen di bàyyi ak sëriñ Touba ñaq yi ñu doon ñaqale sëriñ Touba balaa ñaq yee fer yàlla leen sëriñ Touba fay muy fan wu gudd lool wér gi yaram wërsëgu yaatu lool ak ànd nekk benn waxtasimoo bi abdillahi jàmmeexan wala tafarraqoo loolu yi yàlla toppi keppaari kër sëñ Touba yëpp
royuwaay ngeen ci modèle ngeen ci mi ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm góor ñi ak jigéen ñi ñi rool otoy ndox yi ak caméraman yi fi ñëw ak fu ñu mën a bàyyi ko sëñ bi sant na leen gërëm na leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye